Fallou rek ndax ku wax diggante Serigne Touba ak islam war nañ dellu si diggante Serigne Touba ak tasawuf nan la daan doxalee digganteem tasawuf ak sariya nan la ko Serigne Touba daan doxalee Serigne Fallou bismillah. tasawuf nekk xam-xam boo xam ne mooy ihsaan al-ihsaan ta'budullaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. tasawuf di xam-xam boo xam ne ni ko imaam Malik doon waxe rek maanaam man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. maanaam dafa waxoon moom imaam Malik ni képp ku jàng fiqhul islami muy droit islamique faw dañ obligatoirement da nga ci war a boole tasawuf. boo ko deful rek faasix nga. faasix nag mooy koo xam ne da nga génn topp maanaam koo xam ne dafa génn topp. waaye nee na képp koo xam ne itam da nga wàcc fekk fële mooy droit islamique jàng ko waaye jël sufiyanke comme ni mu amee ci li mu amee léegi am na da ngay gis koo xam ne du jàng dara ci fiq waaye day jóg rek bëgg a suubu yoonu tasawuf ci xale yi. loolu nee na imaam Malik nee na ku ko def kooku zindiq nga. zindiq nag sëñ Saam daf daan wax bi moom rey lañ ko war a def waaw zindiq moom dañ koy rey waaw. kooku ke bu dee faasix dañ koy caw mais zindiq moom kooku al qatl lay ci xukum shari yi mooy qatl lañ koy rey. kon faw mu ne wa man jamaa baynahuma nag faqad taxaqaqa. képp koo xam ne dajale nga diggante sharia ak tasawuf maanaam digg fiq ak tasawuf kooku moom mooy al muhaqqiq mooy ki jaar ci yoon wi dëgg-dëgg. loo tax sëñ bi mu ñëwee maanaam moom yoon woowu da cee teel a sóobu wax naa la ni bi mu amee ñaar fukki at ci la dal di suubu yoonu tasawuf mu yoon wu metti nag ndax ni mu ko waxee moom boo demee ci téereem boobu ñuy wax Mulayyinu Sudur wala Muzakkirul Qubur mi ngi ko ciy wax ni ko Cheikh Abdul Qadir Jilani indi wax na ko ni ko Cheikh Ahmad Tidiane indi itam mu ne boo demee ci Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa wax ne inna tasawufa ala thamani أركان إن التصوف على بنيان أركان مبناه على ثمان سخى الخليل ورضا إسحاق وصبر أيوب الذي قد فاق إشارة لزكريا كذا غربة يحيى صوف موسى فخذا سياحة ابن مريم وفقر سيدنا المحمود نعم البعض. maanaam nee na juróom-ñett yi ñooy ponki tasawuf maanaam ku bëgg sóobu yoonu tasawuf faw nga jaar ci maanaam faw nga boole yi muy bëgg wax nii mu Cheikh Abdul Qadir Jilani moo ko wax Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni Cheikh Abdul Qadir Jilani moo wax loolu. ba ci njëkk mooy saxal xalil da ngay tabe ba mel ni yonent Yàlla Ibrahima. nee na rida Ishaq da nga koy am maanaam da ngay nangu dogal lu yàlla def mu neex la ba mel ni yonent Yàlla Ishaq waaw. mu ne wa sabru Ayyuba da ngay muñ ba mel ni yonent Yàlla Ayyuba da ngay mën a muñ man da ngay am ak muñ gu toll ni yonent Yàlla Ayyuba xam nga yonent Yàlla Ayyuba ku ne gis na muñ gi ko suñu borom defal. nee na kon sabru Ayyuba mu ne ishaaratu li Zakariya maanaam da ngay am ishaara maanaam mooy da ngay wéet da ngay nangu tabaraka wa taala. xurbatu yaaya da ngay am ak tumuranke maanaam da ngay nangoo dugg ci àll yi di wéetal sa borom di def say awraad di def say afkaar al fikr boole al fikru wa dikru. dégg nga xurbatu yaaya mu ne suufu Moussa da ngay am suufiyanke yonent Yàlla Moussa. mu ne ba ko defee da ngay am siyaaxatu ibnu Maryam maanaam faw it nga dox mel ni Seydina Isa ibnu Maryam doxam boobu mu doon def siyaaxam boobu mu doon def faw nga def ko ku ne xam na ni sëñ bi loolu def na ko siyaaxa ndax dañuy wax wàllu yi wi dox ak wi doxul duñu la yastawi alqaa'iduuna min almuminina gayra uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi la alquran wax maanaam ki nga xam ne dafa toog ak ki jóg jihaad képp ku nekk ci ñoom nag suñu borom nee na danaa la jox daraja waaye wa faddala allahu mujahidina ala alxaalidina ajran asima daraja min maghfiratin wa rahma nga xam ne maanaam suñu borom nee na faw ñii jóg jihaad danaa leen jox daraja ju ëpp ñii toog
donte ku ne ci ñoom dig naa la àjjana dig naa la aw yiw waaye ñii dox loo tax siyaaxatum nu marimin boobu mu ni faw day du ñàkk ci mu tasawuf yi ki sóobu yoon tasawuf boo tey mu ne faqru sayyidina al mahmud da ngay ñàkk faw nga mbos yow gis nga suuf yu dëgg balaa xéewal a ñëw ci moom maanaam balaa dem ba ne xéewal gi wër na ko ku ne danañ ko yërëm dañuy wax ne bala ngaa am yàlla ñu yërëm la faw nga jaar yu metti ba nit ñi yërëm la waaw bu ko defee nag adduna nag day daal di ñëw ci sa kaw nag maanaam bu boobaa adduna day daal di soppiku sabtaal yi ndax bu boobaa jaar nga yoon wa suñu borom waxoon Isaa ni ko nekkal képp ku nekk sama mbindaan nee na adduna sa mbindaan lay doon waaye ku nekk mbindaanu adduna nee na yow léegi nee na képp ku mbindaanu adduna nag léegi adduna moom daf lay def mbindaanam baax de liggéey loolu nga nekk mbindaanam kon boo féeteeg yàlla rek yàlla tàggatal la adduna lépp day ñëw waaye nag balaa ñëw nag faaw nga jaar fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaar ci ay xeeti natt moom mënti ñàkk mu ni boo demee ci Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani wax na ni moom tasawuf ñaar rek mu ni inna tasawufa huwa imtithaalu amri alladi daama lahu aljalaalu maa ijtinaabi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batinin ahlu nuha min xaytu yardaahu wa jalla wa ala la xaytu tarda anta fafham waqila mu ni boo demee ci Jawahirul Maani Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne tasawuf ñaar rek la imtisaalul awaamiri wa ijtinaabu nawaahi min xaytu yardaahu wa jalla wa ala la xaytu tarda anta maanaam da ngay def li yàlla bëgg lépp bàyyi li mu tere ca na ko yàlla bëgg nag ca na ko yàlla bëggee moom waaye waxuma la yow ni nga ko bëggee rek waaw nga xam ne kon faaw da nga cee kii bëgg yàlla boobu nag sëñ bi kon bi mu xamee loolu la teel a sóobu yoon woowu moom waaye nag donn ko ci way juróomu jigéen soxna Mariam loolu sëñ bi da ko donn ci moom ak soxna maam Astuwaalo ñooñu ay sufiyanke la ñu woon ñoo xam ne yu doyoon waar moom sëñ bi nag gis nga tax moom dem na ba taalif yi Masalikul Jinaan wax nañ bi mu koy taalif sax maanaam yoon woowu man daf cee tàggat sëñ Mbàkke Buso ba wax ni sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne bi sëñ bi di taalif Masalik ci Mbàkke Bawol gi boobu bi mu duggee ak moom xalwa booba jot na yoonu murid ba noppi booba jot na yoon wi ba noppi Mbàkke bàyyi ko na Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol ci la taalif Masalikul Jinaan wax nañ ni bi mu koy taalif sëñ Mbàkke Buso ne na néeg bi ñu nekkoon booba Sëriñ Tubaa bis bu nekk ngëbu baraay la may jox ngëbu baraay lay nëq ne ma Mbàkke am ma téye mu ne ma jëfandikoo nee na bu ma ko jëfandikoo ba mu jeex mu jox ma tuuti ndox ma jëfandiku yi ba subaati ci heure boobu nee na léeg-léeg sax mu jox ma ko ma di ko lekk ni ba muy bëgg a jeex nee na mu ne Mbàkke yaa ngi xër bi maanaam wàññil ngëb bi nee na bu suba nee na bi mu jógee ci xalwa bi nee na booba sëñ Mbàkke sëñ boo nettali moom sëtam nee na sëñ Mbàkke nettali na way juróom sëñ Moodu Buso ni ko moom bi mu jógee ci xalwatu la lekk mënatu ko sax mënatul lekk waaw moom mënatul foofu la bàyyi ko mën nga xam ni kon nga xam ne loolu soo xam nga joo itam dafa bokk ci yoonu gaa yu yàlla yi suñu tunoo joo tawilum sëñ bi wax na ko ci xoqa kon tasawuf sëñ bi taalif lu Masaalikul Jinaan muy téere boo xam ne lépp ci tasawuf la tasawuf nag moom mooy sellal sa digganteeg suñu borom nga xam ni mooy al ihsaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Jibril laaj ko ni ko lan mooy ihsaan mu ni ko al ihsaanu an ta'budallaha ka annaka taraahu ndax fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak waaw tasawuf daal maanaam ihsaan daal mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni suñu borom mi ngi lay gis nga xam ne booy julli booy woor même suñu jotaay bi sax danañ ci sellal ba mel ni suñu borom mi ngi lay déglu nga xam ne tey doo ci ñemee jalgati mi ngi leen Sëñ Tuubaa ngi toog it jàkkaarloog yow yaa ngi wax ci moom nga xam ne da nga bàyyi xel ne man est-ce que bu sëñ bi toogoon nii lay waxee nga xam ne léegi loolu itam loolu mooy tasawuf rek mooy ihsaan mooy koo xam ne dafa sóobu yoonu sellal digganteem ak boromam rek waaw kon noonu la ko sëñ bi jàppe woon waaye noonu la ko sëñ bi doon dunde itam jaarale ci ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi ñi mu yar ñëpp foofu ci yoonu wala leen jaar tax mu tasawuf ba tey mën nañ koo firee tazkiyatu nafs rek bismillahi rahmani rahim yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alquddus alaziz alhakim ni huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim gis nga yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim
yemul woon ci rek yatlu alayhim ayati di leen jàngal rek waaye dafa leen daan def dafa leen tazkiyatu nafs boobu muy axlaax yi nga xam ne ko si laay waxee léegi ci téere bi Sëñ Tuubaa bind muy nax ju xadaayil xaaj nga xam ne ci al axlaax jikko yi lay defar ci nit ki maanaam jikko yooyu nga xam ne wax nañ ne nitu yàlla yi nee nañ am na juróom-ñaari jikko yoo xam ne xam naa ne buñ dellusiwaatee ci yoonu taalibe yi ci taalib gi dana ci ñëw muy juróom-ñaar yooyu nga xam ne waxoon nañ Muaaz ibn Jabal ni ko boo ko wattoo fekk boobu mi ngi ko togg ci giléem gi ni ko boo ko wattoo yàlla dana la maanaam da nga ci am lépp loo bëgg waaye boo ko sànkee yàlla dana dëkk saw lay sa digganteeg moom nga xam ne loolu mooy jikko yu rasail yooyu nga xam ne dafay yi day aju ci xol yi aju ci yeneen cër yi nga xam ne nit yàlla bi daf la ciy tërbiye boo ko jikkoo ba mu set ci yow loolu mooy tëskee bi kon loolu mooy tasawuf dëgg noonu la ko sëñ bi doon dundee itam ak boppam waaye ak ñi nga xam ne noonu la yare woon sëñ Cheikh kon asalaamaaleykum. yàlla kàddu yi am na solo te leer na baax a baax a baax. dana suñu borom yokk xam-xam bi rek. wallaahi. te defal la nga fi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. amiin. dafa mel ne waxtu bi moo ñuy tënk rek moo tax ñu bëgg. waaw toog rek kàddu yi di xaw a gàtt. dëgg la dëgg la aussi. kon dañuy jàll ci Serigne Seydina Dioufal kooku yi. ndax ku wax diggante Cheikhul Khadim ak tasawuf. wax diggante man yeneen ci bi waaye jàppoon nañu sëñ bi tamit moom ku fonk alxuraan la dëgg ko. Serigne Seydina loolu ci indi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi kenn ku ne xam ne mbiram lépp mooy alquran ak sunna ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir waxee ne alquran ak sunna ñoo nekkoon ay ndabam mooy ñaari ndab yi nga xam ne sëriñ bi ci la daan ñëw ko mooy alquran ak sunna sëriñ bi ay jëfam ay waxam yépp boo ko xoolee du génn ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu wax nañ ne bu masaana am gan sax moo koy teral boppam ndax fal yukrim day foofu boobu sallallahu alayhi wa sallam doo waxoon ci xadis ba moom dafa waxoon ne uahidullaha ala aqsil kitab bi xidmatin lil mustafa baadi sawab nee na ma damaa kóllërante yàlla ci téye alquranul karim mooy jàng ak di ko jëfe ak li nekk te alquran mu jël ay jaam def ko ci ñoom ñuy doxe loolu waaye ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fu mu waxee alquran foofu mu indi ka nga xam ne moom mooy fa mu koy jaarale mi sallallahu alayhi wa sallam jamono ji lu waaye mooy ci lu alquran karim bay boo nga xam ne ka lay taw ji ka lay orienté mooy iblis fa man lam yakun dëhëran bi sa tamassukin faqad qaadahu iblis man lam yasal xiba kon wax na ko ci am mbindam am na fu mu waxee ne zahara li anna i'tisaman bil kitab wa bil hadith al mustafa wa sawab nee na xool naa ba xool daal ne mooy ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekk muy njub ci ñaar yooyu mooy yi nga xam ne boo ko moyee doo réer mukk saa yoo ko moyee yaa ngi ci yoon woo xam ne moo naan coow fa borom bi subhanahu wa taala muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sëriñ bi boo gisee ak diggante moomu alquran ni mu daan terale ni jàngkati alquran yi ak ni mu def ci alquran dem ba ne suñu borom moom doona ko alquran ak yooyu ay wax la yoo xam ne lu mat firi la ba taalibe bi xam loolu luñ ci jublu ak yeneen yoo xam ne suñu borom dem na ba cëri la ko ci alquran ngir fonk gi mu fonkoon alquran karim moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax ba ci tukkeem bii rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur nga xam ne ba muy tukki duñ tàggee ne moom dong moo doon dem mi ngi ànd ak alquran mi ngi ànd ak saxaabi yi bay ak sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sëriñ bi fu mu toll mi ngi yor mushaf kaamil di jàng di tadabbur te di xalaat di setantal alquran karim fu mu toll ndax ni mu ko waxee ci masal ji naan wa man arada qurba min mawla fal yaqra il quran la yansa ku bëgg a jege yàlla da ngay jàng alquran la yansa na mooy du firi lool mooy te doo ko bàyyi mukk mooy foo toll da ngay sax ci alquran ba ci murit yi da leen di digal ñuy jàng alquran karim ba ci bayitam woomu waxoon ne jaaltu kitaaballahi wirdi wa abtaqi bi tartili ma situ isaari li abba
ndax ma dam bay noonu la ko waxee mu ne alquran ci boppam laa def sama wérd nee na alxuraan dama koy jàng nu mu ma neexee ba mujj na alxuraan mooy sama baay kan kooku ni mu defoon alxuraan doy na waat xam naa waxtu yi xat na lool ñu yemale foofu laaj bi ñu jàll ci Seyd Abdullahi al-Maliki yi mu leeral ba waxtu yu gën a jege. jërëjëf Serigne Seydina am na solo li mu ci indi rek doy na ndax dégg mi rek boo ko déggee dana la jëriñ ci lépp kon yàlla nañu borom bi defal dégg ak topp kon dina ñëw Serigne Abdullahi rek ñu jàll ci diggante Serigne Touba digganteem Abdullahi wa Xaadimu Rasul googu muy wax maanaam nan la boole woon Abdullahi wa Xaadimu Rasul loolu sëñ Abdullahi bëgg nañ ci ay leeral nga baax ko mbokk taalibe yi bismillah. jërëjëf Serigne Cheikh. Abdullahi wa Xaadimu Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam day ñaari baat yu ëmb mission Cheikhul Xadim. daanaka waxtaan doy na ci ku bëgg waxtaane Cheikhul Xadim nga ñëw taxaw leeral Abdullahi wa Xadimu Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ñaari daraja la ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal bu ñu waxee léegi yoo xam ne sufiyanke yi daan nañ ci géeju egg muy al ubudiyatu ak al xidma al ubudiya manzila la wàccuwaay la daraja la wu nit di jaamu boroomam jaamu bu yàgg te sell ba àgg ca alxidma it noonu la demee al ubudiya Cheikhul Xadim ci njëlbeen bi muy door a jug danaan ñaan sama borom subhanahu wa taala naan ko nang ma may ma nekk ab aabid nekk ab xaadim di ko ñaan yàlla laata muy dem ci géej gi ba nekk ci biir géej gi di ko ñaan dem ba yëg ni borom subhanahu wa taala may na ko loolee ndax boroomam moo wax boroomam ni ko sammaytani qataan bi abdika alxadim yaa man taquudu lii bushaaratin tadu yow sama borom subhanahu wa taala yaa ma tuddee al abdul xadim doon na ko ñaan di ko woowee boppam di ko signé ba far boroomam tuddee ko mel ni boroomam dafa taxaw sax bëgg koo bégal ni ko yow lii mooy saw tur aw al abdul xadim mu sentir loolu ci boppam ni moom it farraxani al akramu tafrixan yedum bi annani xillum wa xibbum wa xadim sama borom subhanahu wa taala moo ma terale mbégte mu rëy daf maa bégal mel ni dafa am toog ci ku toog ci wetam rek ni ko cheikhul xadim lan la sa borom bégale mu ni dafa mel ni daf maa xamal ni bi annani man xillun xaritam la wa xibbun soppem la wa xadim maay liggéeyal jaamam bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga loolu cheikhul xadim bi ko boromam subhanahu wa taala tuddee al abdul xadim may ko maqaama googu mboolem li nekk ci kaw suufi da koo nangul al abdul xadim noon bi ànd ak moom sax mujj na ni kii al abdul xadim la yaa jumlatan qad fallatu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhaymin shahid yéen ñii danañ agsi ci ñoom ñooy ñan ñooy tubaab beem ñi àndaloon am nañu xees am nañu ñuul yéen ñii di utal yàlla ay ndend rek i moroom yéen a ma génnee ci sama askan waaye bi ngeen may génnee yéen ñëpp maasa ngeen d'accord ci genn kàddu mooy man de abdul jaamu sama borom képp la xadimun liggéeyal yéen sallallahu alayhi wa sallam dong mooy sama mission waaye ni nga xam ne jaam ñii di dox ci kaw suuf nangu nañ ni moom mooy al abdul xadim jaamu yàlla yi nga xam ne duñ leen gis ñooy ay malaayika yi nangul nañ ko moom mooy al abdul xadim nee na yashhadu lii bi za raqibun wa atid fi kulli yawmin dil arshil majid xam nga yàlla jaam bu mu sàkk bind na ñaari malaayika yu nekk sa ñaari mbagg yi loo jëf ñu dem di ko seedal sa borom subhanahu wa taala ñooñu la ñuy tuddee raqibun wa atid nee nañ raqib ak atid saa su ne bis bu yàlla sàkk danañ dellu seen borom di ko wax ni waaji de seen waaji suñu waaji danañ ko wax ne kooku al abdul xadim la waaw léegi ku yàlla tuddee al abdul xadim mbindeefu yàlla yiñ dul gis ci bët di ay malaayika tuddee la al abdul xadim noonu bi la gën a bañ ci ba àdduna tuddee la al abdul xadim nga nangul yaay al abdul xadim luy al abdul xadim al abdul xadim al abdu mooy ku dëgmal boromam subhanahu wa taala képp al xadim mooy ku jëfandikoo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngir egg ci borom subhanahu wa taala
waxtu bi mi ngi kii ñu mën koo tënki foofu rek waaye rek ñu xam ne bu keroog li nga xam ne al abdul xadim borom bi subhanahu wa taala lim ci dëxal di ci fay ab jaamam loola moom xam naa ni bu waxtaan wi gën a xóot rek ñu agsi ci insha allah insha allah dëgg yàlla alhamdulilah ndax xol yi sedd na sax laay wax lii day mat a leeral bu baax a baax ci jaam ñi ñu xam ko xam ki nu am kan la waaw kon alhamdulilah kon xanaa dañuy àggale liggéey bi rek di tuubaat bu baax a baax di fàttali mbokk taalibe yi di fàttali mbokk jullit ni yéen a ngi ànd ak seen Nour TV ànd ak yéen seen émission bi nga xamante ni mooy Ila Touba kenn ku ci nekk yaakaar naa li nga fi dégg rek doy na sëkk pour nga jàpp ko te yaakaar naa li nga fi dégg loo ci jàpp rek dana la jëriñ ñu ngi koy ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu tawféex ba mu ànd dégg ak topp di santaat bu baax a baax suñu jëwriñ ñi nga xam ni moom lañ dalal ci émission bi ni Serigne Fallou Sylla Serigne Seydina Diop Alkoki ak Serigne Abdoulahi mi di borom xam-xam yoo xamante ni wax dëgg yàlla suñu borom defal na leen tawféex bu baax a baax di ñu leen ñaanal xam-xam boobu suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort ngeen liggéeyal ci Serigne Touba bu wér-wér xanaa dañuy continuer ci Serigne Abdoulahi rek ngay indil ñu diggante Serigne Touba ak ay kiraama yi nga xamante ni bàyyi na ko fi bu ko defee taalibe yi dinañ ci mën a jariñu tuuti incha allah sëñ Fall bisimilah. Serigne Abdoulahi. ok Serigne Cheikh jërëjëf. aywa jërëjëf ay tur yu baax moom. te sell moom loo ci am rek sant ko sa borom. alhamdulilah. karaama. ñun ahlu sunna mënuñ ko daw. ndax mooy teraanga gu yàlla defal ab wali. ni mu defale woon ab yeneen te ab karaama ñu koy tuddee mu'jiza noonu la defalee ab wali yu tamit ak ab karaama. te yàlla daf ci bëgg a wone ne jaam bii di wax. li muy wax dëgg la jàmm bi di jëf li muy jëf dëgg la moo tax ma mën a jaar la ci loxoom lii xam ne jàmm bii def mooy def karaama bi waaye ci ndigalu boromam subhanahu wa taala cheikhul xadim noonee la ko boromam subhanahu wa taala wërsëgale ay karaama yoo xam ne dana dolli taalibe bi ak gëm dana dolli taalibe it ak yaakaar akuk aju akuk wakki akuk wéeru ci kii nga xam ne la topp muy cheikhul xadim waaye ñun karaama cheikhul xadim biñ ci gën a gis mooy ak njugum dëgmal gi mu dëgmal boromam subhanahu wa taala te mësta wàññi ko nga xam dañu woon lam an xu maalam ufidi man mësuma jublu lu amul njariñ ba mu jugee nag ba mu nekkee ca raximu soxna jaariyatullahi ba ka soxna jaariyatullahi daan yenu di ànd di jaar ak moom ci yoon ya ba ba muy ñëw jamono ba ba muy feeñ ba ba muy jàng alquran ba ba muy jàng xam-xam ba ba muy liggéeyal yàlla lépp nee na lam an xummaa lam ufidi mësuma jublu lu ëppul njariñ wenn melakaan wi la am xam ñiy seedeel Cheikhul Xadim dañ ni ñu ko xamee bi mu nekkee mag mooy nañu ko xamee woon ba mu nekkee ndaw ñaareelu ab karaamaam ci man ci samay jàngatu bopp mooy dem ci géej gi dellu si ndax géej gi barab la woon boo xam ne ni kuñ bëggoon a faagaagal lañ fay yóbbu xameesul ku ñu yóbbu mu dellu si wala ba muy dellu si daa nangu lañ ko doon lam bañoon kon dem na dellu si te ba muy demit ci coobareem la demee loolu lu mat di leeral la Cheikhul Xadim bu ko neexoon du dem géej nit ñi ngi koy wax mu nuru ay waxi daanukat waaye dëgg la daf ci coobareem la demee moo jaayanteeg boromam loo xam ne pour mu am ko il faut mu génn mais su jaayante wute boromam loolee du génn du dem fenn fii lay toog di lekk ci ceeb bi kon dem géej dellu si karaama la beneen karaama bi boo xam ne sama borom subhanahu wa taala moo ko wërsëgalee ñun ñëpp ñu ngi dégg Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari Cheikh Ibrahima Diop bokkoon na ci kàngam yi daroon Cheikhul Khadim waaye nag dafa nekkoon borom xam-xam nekkoon góor yàlla nekkoon kilifa lool ñëpp xam ci làkkub arab ko ci mënoon ci réew mi amul li mu ci daan bind amu ci woon nawle yàlla dogaloon mu doon kilifa ba pare amee le bor bu toll ci juróomi téeméer bor bu diis gan xam nga kilifa bu amee le ba pare nekk ci digg njabootam day rus bu dat ba jotee mënta fay lu ne mën na koo dégg mu jaayanteeg boroomam daan ne juróomi téeméer yi dama koy séddale juróomi xaaj bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jox maa ngi wakiilu ci yàlla na ma ko fayal ci barke Seydina Muhammad xaaj bi mu ni Seydina Aboubacar laa ko jox yàlla na ma ko fayal ci barke Seydina Aboubacar xaaj bi mu ni maa ngi ko dénk Seydina Omar xaaj bi mu ni Seydina Ousmane xaaj bi mu ni Seydina Ali ba muy juróomi xaaj suul di wër ku ne mu dem ci yow ngir nga fajal ko aajoom boobu ku ne mu dem ci yow laaj li ba xam danga ko mën a dimbali ci juróomi téeméeri
day dox di dox ba àgg Sànnoosi mooy bi sëriñ bi dellu see géej gi dem jóge Ndar gii di jaar Louga bay egg Sànnoosi mu ziyaare sëriñ bi bu mu toogee laata muy waxante ak Cheikhul Khadim benn baat sëriñ bi dañu ko demal nga indil ma mbuus ma le mu dem mu ñëw sëriñ bi ni ko wàññi ko mu wàññi ko fekk ci mbuus mu ne 3 téeméeri dërëm kooku boole mu nekk juróom benn téeméeri dërëm Cheikhul Khadim ni ko jëlal benn bi dellool ma fële indil ma juróomi mu indi juróomi sëriñ bi ni ko fajal ci say aaju Cheikh Ibrahima Diop foofu la daal xaaju nangu ni kii mooy kii xettali jamono loolu luñ ciy dégg kon kii ko boroomam dëggal la ko boroomam séeréel ni moom ma nga fa boroomam subhanahu wa taala kon ku ko topp da nga àgg ci sa boroom subhanahu wa taala ci kaw mooy yoon moom rëddaloon jaam ñi nga nangu caa jaar jërëjëf sëñ Abdoulahi dëgg yàlla leer na am na tawfiq dëgg yàlla kontaan nan bu baax a baax ci leeral yooyu nga ne indil ci karaama Cheikhul Khadim dañuy jàll